Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bokki julit yi, bokki talibe yi, njabotuk l'islam wa kar cheikhul khadim nongi am mbekté di tok ci jotaay bi jakarlok jëm ji nga xamné mbollem mourid yi mbollem julit yi senuk ñaan mi ngi jëm ci ñaanal ko yalla yagal ko fi lol te doli ak wërëm muy ki nga xamné yittem jëpp téelon nako xamal nit ñi jenn yitt la am moy liggéeyal cheikhul khadim yalla nako ci yalla jappalel bopam ba nimu ko yene mu defé ko ni sun borom may ñu ndam ci top ci ginaawam te lepp lu ñu digal ñu def ko mudi serigne touba cheikh mohammedul muntaha yalla fi yag lol te and ko wër mo am nak kaddu yo xamné dako fasiyene yekkatilo rakam ji dib talibem yore kaddom di cheikh mohammedul bashir mom cheikh abdul khadir mbake mu jëm nak ci mbollem julit yep waye rawatina nak talibe serigne touba yi nga xamna ño yaakar serigne touba ño xam muy njabotuk serigne touba ak bopam gi ak cheikh yi nga xamne sen mam ño andon ak serigne touba ak talibe yi nga xamne yaakaruñ dara lu wessu dimbalu cheikhul khadim tay deglu ndigal ñom ñoñu la serigne mohammedul muntaha fasiyene waxal kon ñun ñep ñuma ci deglu cheikh mohammedul bashir mi nga xamne moy wax ci kaddom الله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيغلو الشيخ محمد المنتخى ميغا خامني تاي مو في جيمي سيرين توبا تاي سي اوسوف ني نيان سوني بروم مو ياغال كو في لول tam and ak wir ba nal yi mu am ci liggeel cheikhul khadim te genn ko suñ borom may ko katan ko wir may ko ak fekke ak utal ba lepp motliko nim ko beug ci barke serigne touba ñuy xeb lol kaddu yi nak yi ñu jox ndigal ñu yeketti ko ngir delu wat ci la suñ borom waxon ci alquran ci sahaba yi sen dig ak rasulullah sallallahu alaihi wasallam ولا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون ان الذين يخضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا ينقلون ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم العلماء ورثة الأنبياء كون في متوك تاي مو في جيمي سيرين توبا واي مو دون رسول الله صلى الله عليه وسلم كون كادو ييكتي دنج كوي جيفي غير نيغال اك ديمبالام ني نياني تام نيم نيوكو وخه ني جيم كو وخه نيم نيوكو وخه كون سيرين بي نينا غينا بو سانت يالا دي جولي تي انت بي صلى الله عليه وسلم دي سانت سيرين توبا ميغي نويو بوك جوليت ييب di nuyu bokki talibé mourid yépp néna nak di sante yalla bu baax ci kaddu yi mu leen di bëgg jëme kaddu yi nak la ci jitu moy sante yalla ak sante serigne touba di xamal ñepp ne nam ko da waxe rek amul bëgg bëgg ci jëmam amul bëgg benn bëgg bëgg aduna lu wessu jël leppam jox ko serigne touba lu wessu ak bëggam yépp mu jéxal ko ci serigne touba lool la ñepp maasa nañ xam ko ci mom lool nak néna mi ngi sante yalla bu baax ndax musta sentou ne jotaay bi mu togeete dana ko massa top waye nak ci dogal suñu borom niko yalla wax ci alquran allahu a'lamu haythu ya'alu rusalati kon nak bi suñu borom dogale lolou ci mom neena yitem jep naka jek moy liggey serigne touba rawat na liggeel ko ci xam xam ndax lolou day yitem juko yag ñor nek ci xolam nek ci biram kon nak bi suñu borom dogale li ci mom ci bëgg bëgg serigne touba mu jenn yité wala benn bëgg bëgg lu wessu liggéey serigne touba ci lool ci lool nak néna mi ngi sante yalla bu baax di sante tam njabootuk serigne touba gi néna ci ni leen suñu borom boole ak ni ñu rafété njortu ci mom ak nongol gi ngi ko nongul rawati nak lepp lo xamne xamnañ ne bëgg bëgg ba ñom ñepp ñu maasé ci and ci ak mom doylo ko ci néna kon lool mi ngi den ci sante di ñaara serigne touba mi nga xamne mo doxal lool seen digënté yalla leen fay
ñu yagandam te yag top ci ginaaw lool nak ni ñepp massa xamne lu ko ñor la lo xamne lu dugg ci biir xolum la kon nak ndigal li wessu wut neena moy daara ji nga xamne sombu nako muy lo xamne daara cheikhul khadim la mu yité juko yag ñor ba yalla dogal li kon neena amul ben yité wala len lu ko ñor lumay li mu fasiyene nak tambuliko inshallah rabbil alamin alarba ji nga xamne moy deppok ñaar fukki fana juroom ñaar ci wëru gamu ndax ko na xamne ne cheikhul khadim lepp lu mu ci tambuli ci wëru gamu lu ko da tambuli wala wëru koor deppok juroomi fan ci wëru décembre kon ci bisso wala bëgg tambuli liggey bi mu diko yëgal bokku julidi diko yëgal bokku talibi di xam le ne itam mi ngi sant yalla bu baax ci tawfiix ju ko suñu borom defal ci li nga xamne modi son ci nali cheikhul khadim mu daara ju mak jo xamne serigne touba mo waxone beug na mu don daara joxone fune la nit di bayiko ci aduna di ñew di fa jang ci kon na tawfiix ju ko suñu borom defal ba yalla def liggey bi mu fess ko yene agale muy lo xamne itam ni mako waxe na la won wo xamne ma nga tambul won ci cheikh abdul ahad mbake mu tambul won liggey bi ba suñu borom def mu fassiyene mot li yene ñi nga xamne ñom la fi ñoko fi wutul ginaaw bi ndax ko ne xamne ne serigne salihu mbake mo agale liggey bi ba ubbi won dara ja ginaaw bi cheikh mohamed lewin bara am ci yene ginaaw bi tam cheikh sidou moustar ama ci yene ba wax lo won ko ko lool lepp na mu fassiyene seen yite yoy yi ak seen nal yoy yi nga xamne mom naka jek ab liggeyam ci serigne touba loola ci jitu yalla def mu fassiyene ko tambuli and ko talibi serigne touba yep fassiyene itam nak lepp lo xamne nit joxna ko ko wala mom ko ko dana ko ci def ba du ci dessel dara kon nak ñi ñaan ci barke serigne touba liggey bi nim ko yene mu agal ko jam daara ji nak bi nga xamé ne serigne bi tambuli nako mo joxal bofum tuddé ko mu jëmmo cheikh ahmed al khadim li tarbiyatil islamiyya wa takwin lolu serigne bi mo joxe turu fas ko yene tuddé non mu nek complexe islamique bu mak bo xane day ëmbu daara ji daara alkhwan ëmbu daara nek université ci biir lolu itam nak bi nga xamé ne tambuli ne liggey bi ci la joxe won digal wa da'iratu rawdur rayahin bi nga xamne serigne ahmadou badawi moko jité ak mbolam kurel yi nga xamne ñoy yëngutu ci dëkk bi ci walu xam xam ñu andal ba liggey ci liggey bu reuy liggey ci programme daara juri daara joxon daara alkhwan ndax serigne bi nañ ko jital ndax serigne touba luy ko tambulé ci alkhwan la war tambulé ñu liggey ci programme bo xamne daara ji day nek daara ciusan comme ni nda jang alkhwan ci biir loolu itam li manki won ci daara yi te doon ciusan ci yoon wi tabalé ko ci biir moy tarbiyé gi dana am halaqatu zikr di tuddu yalla bokko na ci itam danañ fex ba di len tagat ci ñu jang xassida diko mokal danañ len tagat tam ci yarul islam ba ñepp itam fu waxtu julli jotté ñepp dem ci jakk julli lool lepp ngir bëgg tabax aw xet la ciul lool itam def nañ ci liggéey ci walu daara ji nga xamne moy kulliyé bi nga xamne mo wara yor walu ci université bi itam liggéey nañ ci liggéey yu reuy ci ay fann yu bokut yo xamne def nañ ko ba lool itam liggey ba taxaw nañ ko ba teural ko ba programme njangama lepp agna muy kulliyatu dirasat al islamiyya wa lughat al arabiyya ak mbollem yeen faculté yi nga xamne moy jangale métier yi nga xamne yoon yu baxaw nañ ko te deppu nak dekk bi ñu def ko ci kon daara joju nak bâtiment yu bari bari la ci xayma nak warna tollu ci 37 milliards lo xamne likoy liggey lepp mom la doon bam ag waye nak serigne bi xamna ne xol yu nongu nañ serigne touba kon nak serigne touba won lepp lu mbeug rek suñu borom dara ko defal la cheikh ibrahim fatou waxon ne serigne touba du santane mukkul du am ta duma sant mukkul luma du def kon nak serigne bi neena xam gi mu xamne serigne touba lepp lu mbeug dana ko am motax amu ci dara lumay xaar mu woor kon boko serigne beugé lam kon mak mi ngi ci soñ ñep ci biir loolu itam serigne bi xam la ne li jëm ci walu liggey bi entreprise bi nga xamne mom la jox liggey bi mu du ko taxaw lolo moy entreprise bi tuddu Touba Materio ta Abdul Harke jite ko ñom la serigne jox liggey bi ñu du ko taxaw ci biir lolu itam bi nga xamene serigne bi joxene digal
diru ay wer ñi ci liggéey ci tambuli pana yi ak arsta gi def ko ba lepp ag bi lepp agge itam nak ma ci waxtane ak serigne bi laaj ko ci ndigal ngir bëgg liggéey bi ndax serigne bi bam koy tambuli ke dafa waxone yi ma ci soxla dem moy na jup te wër te lèr lool nak ci lool nak bob batay ñu di ci liggéey liggéey bo xane ñing ci doon top ba yalla def na la ci ëppun solo ag na ci biir lool itam ngir bëgg lepp gëna téggu ci yoon ak jëmoro wi na serigne touba daan doxale ndax jumaa ndariñu kon xamna ci loxol cheikh isa diane la ko tewon way jumaa touba ji itam biko serigne bi santane da jël cheikh ibrahim fati def ko moy jëwriñ ji mu jël serigne bakke bousso jox ko ndigal ne ko lepp lu jëm ci lu koy xeblat tek nako ci solo jël cheikh mahoud mustapha ak serigne balla thioro wax leen lepp lu lijeenti ay keet ak lu koy taxawal ba tawx bi taxaw lolé tam tek nako ci sen loxo jël cheikh mahoud fadil and ak wayjuruma serigne massamba jox leen digal ci carrière ba non la ko serigne touba terele won lolé itam nak motax ma tanat serigne mam thioro mbake mi nga xamne serigne bi dalena joxone digal tuddene al jabhatul muridiyya lil ilmi wal amal muy kurelu talibé di daayira bu mak bo xane mbolam ay ingénieur yo xamne lepp lu laaj lu mu laaj ci xam xam neena ci sen loxo ñom nak la tegal lepp ci sen loxo ñom ño seytu lepp lepp lu ci jëm ci tambu ngeel ben nga ba ci mujju ga ñom ñoko taxaw diko seytu te def nañ ko ci ngeen xamne li ñi wax kafa amna ci ñom moy doy nañ ndax liggéey mom la ci ëpp solo moy lo xamne boko defé xelu ñëpp dana ci dal té ñëpp xamné né ñom ñuko yor ñu jub leen té wër nañ té dara itéel leen ci lumay liggéey Serigne Touba motax ñu tégaat loolu ci seen loxo kon nak ci biir loolu serigne bi néna mi ngi fatali waat baax li nga xamné ndigalu Serigne Touba la ndax Serigne Bakki Bousso mo bind ci ay mbindam léral bi nga xamné Serigne Touba ñibi seen Touba mu wax ci biir mbind ma ne haza wa innahu min jami' al muridin ali shaykh bamba al marhum wa atba'ihi wal muta'alliqin rijalihim wa nisa'ihim kibarihim wa shikharihim ammatihim wa khassatihim ila hakim al hukama wa ra'is al ru'asa wa hakim al ulama mise brewe bobu mo fi nekkon wa min shawahid tilka al mulahaza anna shaykh rahimahullah لم يبق له عين وفاته من حوائج الدنيا فيما نعلم إلا ثلاث طلب من الدولة الفخيمة إحداها وسكت عن الباقيتين إذ لم يجد لهما فرصة فسعفته بما طلب ألا هو المسجد الجامع بوطنه توبى المحروسة وأما اللتان سكت عنهما فالأولى الحج الذي يعده المسلمون من فروض أعيانهم كالصلوات الخمس وصيام رمضان لا يشقطه عن مسلم حيث كان من أقطار الأرض إلا عدم الاستطاعة وقد أعد له زادا بالغا إلى آخره وثانية مدرسة تكون رحلة السنغال إليها في العلوم العربية شرعيتها وآلاتها وقد أعد لها كتبا لا توجد عند خيره وفتيانا متأهلين kon lolou firndel na ne serigne touba bi mi ñibbi ci touba ñetti meew def baye ba ci jëk moy jumaay touba ji nga xamne wotu won lako bu ñaaral ba moy bëgg dem makka lolou tam ku ne xamne ne amona ci galankor ndax taxta xamatin jibriya bu ñettel ba moy daara jo xamne daara ju mag lay doon jo xamne fu nit mëna baye ko ci senegal ak biti senegal day ñew di fi jangis mu ne ci biir loolu itam serigne bi waajaloon a daara ji lool ba waajaloon sànñ fa war a jàngale waajaloon a ay téere yu bari yoo xam ne jëndoon na ko ngir bëgg bu noppee daara ji ñu def ko fa kon nag mébét moom mii la cheikh mahoud moutaha ñëw ngir fàttaliku taalib yi parce que yéenee tàmbali di leen fàttali itam nag ndigal li nga xam ne serigne touba ci 1926 bi muy wootee jumaay touba jii ca booba autorité coloniale yi fi nekkoon bëgg gàllankoor liggéey bi tax ñu teg serigne bi ay sartu yu bari bari yoo xam ne neexutu matal boo ko ne ci sartu ya dañ ko wax ne ko faw nga dajale xaalis bu bari boo xam ne entreprise bi ko yor
da len meuna garantir ngir lu ci meuna xew eulek ñom seenu xaliss du perte bi lolu amé nak serigne bi yonne wotali mbolem kuy kilifa ci yoon yi ak mbolem kuy cheikh ci yoon yi ba ñepp dajé mune ma ngi len di nuyu di len jotli ndigal lo xane fu way jëm nak fu yu balé moy ma ngi len di digal lepp lo xane bëggati ngeen ko wala ngeen sombati ko rawat na lu melne neegu yalla bi ne ngeen ci jëm la ngeen man ak la ngeen mënut te lu ngeen ci mënut ngeen dem laxasa yu wuti ko ci anam gu sel ta fa ci sen katan yam ngeen to xaar fa say jaalullahu ba'da usri yusran tariq way ma ngi len di waxtandiku lol lepp ndimbal kon lepp lu ngeen bëggati ngeen ci sukkandiku ci sen bop ta di len waxtandiku lol lepp ndimbal lo xamne bu len fajale sen soxla yit da len xagn sen ngor xagn len sen jom tilimal sen dine da na yettangi yo xamne nak kep kum nek ci yow ko ne war nga fex bala xassay bu do ko nek kep ko xamne neku ci yow nak war nga fex bala xassay wutuko mune yett yoy nak bokku na ci la koy may moy fexé ba man sa bop fexé ba mom sa bop fexé ba ñek sa bop mune man sa bop boko defé moy lepp lo xane mënta ñak ci sa yité na nga fexé ba la xassay wutiko ba do nongu kenn ku lay jëmele fenen fudul fo bëgg ñak sa bop nak moy da ngay fexé ba kenn do nongu kenn ku la mom ku dul yalla wala ngay nongu kenn ko xone dana la note ba fu ko neex mu jëmele la fa ñak sa bop nak boko defé neen do jël sa yité diko wër nit ñi diko wër ci doomu adamay kon da ngay fexé ba mana sof neena lo nak la jitu ci loxoy may moy lepp lo bëgg te mënu ko ñak nga fex bu wutuko sof bu am ko bokku na ci la jitu ci la koy xagn yit moy fex ba ñak mana sof kon nak lolu ndigal la lo xamne serigne touba moko santane won kon serigne bi neena mi ngi digal tal bi yépp ni ko kilifa yu jëk ya da defé lepp lu ko ci nit andal andil da la ko ci defal kon nak mi ngi koy yëgal mbolam ñu bokku serigne touba liggéey bi di xam lene xam na ne and nañ ko ñoom waye mi lañ koy digalat di len ci soñu kenn ku ci ne nga soñu sa wakari ñep ku ci ne la nga man ak la nga mënu nga fex ba def ko ci mi ngi koy digal tam mbolem bokk yi nga xamne ay talibé li bokk ci yoon wi di ñëwoot Serigne Touba batay diko digal tam mbolem ñi nga xamne Serigne Touba mo len defar tofal mbolo seen ginaaw lañ yor Serigne Touba jox len ko Serigne bi naan mi ngi len koy digal diko digal talibé yi nga xamne tam ño top seen ginaaw kon lu ci way man nako def ta xamna lum ci def rek suñu borom dana ko fay te Serigne Touba dana ko fay kon mi ngi sante ñep di gërëm ñep di ñaan tam dërëm bu ci way def le Serigne Touba waxon ne bokku na ci njariñe addiya dana fekk fu dara nekut mu defa dara dana fekk fu dara nek mu baril ko dana fekk fu lu bari nek mu barkel ko kon na mi ngi soñ ñep di ci gërëm ñep di xamle ne Serigne Touba lu ko way defal rek sa bop mu koy defal ndax lepp lu mu bëgg rek suñu borom dogal nako ba nopp kon nak ku am tawfiq fexé ba bokku ci lay tax aaju ju faju war nga sante yalla bu baax allah ba joju mu wax ci le serigne bi fassiyene ñew and ak ñeboru serigne touba yeb ngir tambulé liggéey bi ñi ngi ci wo ñep nak fukki waxtu di 10h na fekk ñep serigne bi tégal ba fama xéro barké loko ci nako serigne touba defoon bu muy yëkëti juma jarim ja وخنا وإزيار فهو إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جرجف بوكي جولي ديغا خامني ньоญي تاولو اك بوكي طالبي ديغال لاغي نونو ماتسك تي لامينو شيخ محمد البصير واي جوغي تي ندغالول سيرن توبا شيخ محمد المنتخا كون ناك لا سيرن بي وخون ني لي نين يور ba dimé ko santé ma len ko jox kon lay tax ngeen jot sen ak ngeen yek ne ma len ko jox kon fu ab talibé mané ne ci bir rew mi ak bitim rew ku yaakar Serigne Touba ak mbolo ma top ci gi saginaaw Serigne Touba rek tax mu top ci ginaaw ndigal li nak bëgguk Serigne Touba la mu bind ko ci khasside yi waye baxé ko Cheikh Mahamadou Muntaha bëgg sun jariñ bëgg sun dimbal tax mu woté ko kon mouride yi fu ab mouride mané ne fu talibé Serigne Touba mané ne bisub allarba bi yamo ak ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wéru gamu depo ak juroom ñuy fan ci wéru tubab serigne bi di tégalé bopam xéer wi fu ab talibé mané né ñepp war nañu fobo
ñew fekk ci Serigne Moustapha bu gesto dana ko wourné fanwéri milliard ak juroom ñaar yi muy teewoo Serigne Touba mo waxalon bopam né sun borom mom lo aduna mom lo ma alakhirah té li na ci aduna ak alakhirah la ca gën yoonte bi ali sallatu wasallam tan nako tok sama loxo ku am xiwal Serigne Touba tax bëgguk Serigne Touba la nali Serigne Touba la mebeti Serigne Touba la Serigne bi bëgg ñoo dimbulé kon ñi ngi ci sentu ñepp fu ab xeexub Serigne Touba mëna né na nga wo sa mbolo and ak ñom ñew top ci ginaaw Serigne Moustapha alarba mu tek xeer wi mu tabaxal ci Serigne Touba université bi Serigne Touba defar sun aduna ak sun alakhirah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bil muzaba li banal qudus madrasatan bi ayatul azab wal jamal wal kabdun.